تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت ولم du sant ñes suñu sëriñ la di leen dokkeel bu baax di la dalal incha allahu taala bu demee ba ci xaatimatul mataaf ñaan yi ci yow lay jóge mbokk yi ñëw bii nag ñëw seenu du jotaayi daayira du jotaayi conférence moo ñu yëkkati dañ ñëwoon di siyaare si di ndokkeel si suñu wëllëre suñu njaatige Baba Ndong xam ne suñu njaatige ne ci Fuuta ñu ne léegi bokk na ci njaatige bi fële ci Dakar wax dëgg yàlla duñu romb mukk Baba lu mu xat su duggee Dakar am naa ci moom ay minute bu yaatoo am naa ci moom ay fan kooku nag bu la defee lee teraanga jooju dëgg yàlla bu fi nekkee ba ñibbeem war a jege ma ñëw na ko salaamaaleykum ma waaleykum salaam moo ñeekuwaat lii moo waral yoon bi mbokki taalibe yi di leen ndokkeel bu baax man wax naa leen ne tasawuf li ma ci gën a neex mooy jikko te ba ma gisee sëñ Samba gis sëñ Abou gis sëñ Ousmane gis seen ak njaboot bu jotaay jotee ñoom ñëpp ñu ëmb jotaay ba buñ paree kenn ku ne dellu si néeg loolu dëgg-dëgg lañ ci sant yàlla. di wax rek ne bu ñu royee alquran kàndoo bi day la di yokk danaa ñëw nag ñetti tomb tey ñetti mala yoo xam ne ci biir wasifa bi man ci la am dars bu ñu def ko dars ñetti mala yi nekkoon ci ron yonent Yàlla Suleymaan waaye balaa loolu gis nga mbokk yi alquran dafa nekk téere boo xam ne ni melalee boppam rek léppam kéemtaan la boo seetntalee ni saari àndoo ñun lay jàngal am na saaru gudd ni baqara am na bu gàtt bi mel ne wal asri waaye yàqul seen kàndoo ci kàddu bi baqara wal asri ñetti laaya nga doo ko yow kàddu duna ko man lu ma bëri yow loo gàtt maa yow yëpp waxi yàlla lañ ku jaaree yàlla baqara ak ku jaaree yàlla wal asri yëpp da nga am yàlla loolu war na doy séeru ci aarif bu xolam di dund ndeke kat bii bi am na ko ay mbiram gudd ni baqara alxuraan la am na ko ay mbiram gàtt ne wal asri alxuraan la ñun ñëpp ànd ci biir kaamil bi ba waxe yàlla ba pénteem yàlla boo ci aaya boo ci xeeb aaya boo ci wet rek murtab muy ci baqara muy ci wal asri loolu sayru la dañ ko bàyyi xel gudd nag ni baqara dafa bëri gudd ci façon gudd ci xam-xam gudd ci wilaaya gudd ci mbooloo gudd ci du jeex kon lu waay gudd ak lu waay gàtt boo meree ni wal asri ci kaamil bi nga boo meree ni baqara ci kaamil bi nga muy benn dars boo seetee lu mel ni ci misaal lii laay fa Quraysh bu sas Maalik jiite léegi lii laay fa Quraysh nga seet arab bu ñaan kaaf bu doon dañ ne saar bu amul kaaf doo bokk ci Quran lii laay fa Quraysh di amul kaaf wal asri amul keef wala bi leen falaq amul kaaf ñàkk kaaf saar yi fees dal ak kaaf ni ko yàlla kaaf yi loolu ci misaal amee ay kaaf yu dul jeex lii laay fa Quraysh ñàkk ay kaaf bu leen tee ñoom ñaar ñëpp ñu ne ci kaaf bi rek yàlla dee moo tax mbokk taalibe yi nañ bëre bu baax fexe ba ni ñu tàmbalee nii ci kàndoo ci bëggante ci armal yàlla nañ pare moom dee ci bàyyikat nee na indal mamaati tuxafu tarikaatu nit ñi feeg deewuñ doo leen xam nit mën na am image bu rafet ci kaw mu leer weeru li nga jëmbat pour ñu xam sa ñàmbaar dëgg
da ngay dee muy dund loolu nag mënta am mukk te sellal amut dama wax ali toujours ma ne leen suuratul fatihati arfu faa moo ne ci bopp saa bi suuratul faa mais boo seetee biir fatiha amul faa sula nit mën naa ubbi yëf yi te boo ko laajee ci biir yëf yi doo ko fekk kenn ku ne xam ne Fatiha li xel daj war na bëri arfu faa waaye dege saar wi ñu tuddee suratul faa te arfu faa ñëw ci biir Fatiha bil kitaab kon bëreel ba buñ la fekkee ci kaw nañ la fekkaat ci biir na zaahir bi la taalibe na baatin bi nekk taalibe yal na yàlla defal ñu loolu kon kàddu yu ma jiital muqaddima la ci biir waxtaan bi alquran bi noonu la tey ci takkusaan soo déggee bi muy jàngoo muy yàqnut dafa am ñaari ju nekk yu mat a ragal alquran wax ne yow jigéeni yonent bi yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin mina nisaa yi jigéen ñëpp yéen a ci gën xam nga leen ko mayam nabi yi ngi ñaan ak yaa nisaa nabi Cheikh Abdoulaye Wilane day wax yàlla yàlla yokku leeram mu ne mbir day am doole ci am ànd ak bu ñu téeméer bu xeer présenté muy téeméeri xeer bu gëléem yi téeméeri gëléem téeméeri oto téeméeri nit ñëpp bokkutul téeméer mais fa téeméeri daanoo fa la doole jàmm buñ ne yaa nisaa mu daaf annabi yéen jigéen ñi nekk kër yonent bokk leen benn jigéen déglu nag daan bi alquran bu ngeen defee lu baax dañ leen fay ñaari yoon ku ñu def safaan dañ ful sa mbugal mi ñaari yoon li xamoon kay ku def benn ñu loolu la benn waaye nga def benn ñu doon ñaari yar nga def lu baax ñu jox la ñaari kado ñaar yooya maqaama bi ñu àndal moo ko waral moo tax am na koo ba ànd ak moom buy def foofu rek yéen dafay bëri yaa nisaa nabi moo leen ko dàqal kon su ko defee am na koo bu gisee nekk sa kanam nekk sa wasila Cheikh Ibrahima Seydi Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi mu ne yonent mu ne nga nekk ab jullit alxuraan nekk sa loxo Seydi Cheikh Ahmad Tidiane di sa xudwa bàyyi mu ne ku la def gone boo nangoo dootoo gone am na loo ko mu nekk sa loxo dootoo gone nañ ko bàyyi xel kon nag mbokk yi duma day métti ci campagne bi askano waaye teraanga dafay foor ci campagne bi askane yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin mina nisaa yi su ko defee nag mbokk yi loolaa doon def ko muxaddim foofu danaa ci wax jigéen ñi tuuti maa ngi koy wax ci benn ceet bu amoon Malick kër ak kër yaakaar naa jànkat nasaraan yi dañuy wax xol dafa mel ne kër mooy xol kon jigéen gi kër gi moo fi nekk ak kër gi jëkkër ji mooy tabaxal néeg ci kër gi waaye yow yaay tabaxal sa jëkkër néeg ak njaboot gi ci kër gi sa kër bi kon jigéen këram bi ci lay tabaxalee jëkkër ak ñooñ jëkkër kër ci biir xolam waaye jëkkër ji ci biir kër gi mooy tabaxal jabar ji waaye jabar ji ci këram su góorgóorloo rek jëkkër ji am fa nekk goro yi am fa nekk càmmiñ yi am fa nekk jigéen yi am fa nekk loolu jigéen a koy góorgóorlu kon yéen jigéen ñi seen kër yi tabaxal seen jëkkër fu ñu dëkk góor ñi seen kër yi yéen it dëkkal leen seen i jabar muy darsu mooy bay jigéen ñi ñu yóbbaale ko kon kër gi la ak kër bi yàlla yàlla may ñaar yëpp ñu yéewoon ilaay mawlana rasulillah tey nag darsu bi ñaari mala ñetti mala su nekkee doon yonent yàlla Suleymaan max xorondom Musaa ngi boy ñu am ci darsu boo xam ne dañ koy jàngat ak mbokki taalibe yi xorondom soo def benn discours bi seen ne yonent yàlla Suleymaan ànd ak armée bi benn xorondom moo taxaw ci kaw podium bi def benn discours yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum
laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhum laa yash'uruun yéen xorondom bi dugg leen seen biir néeg bay leen xel baatu masaakinakum waxut udxulu buyuutakum wala udxulu fii xufarikum seen pax yi udxulu masaakinakum kon nekk nit fi mu dëkk bu dalut du am jàmm alxuraan tuddee na kër masaakin fa nii suñ dëkk bi kenn ku ne xam ne ne neexu deret kon bu jàmm amul rek kër yi du soppa du nekk ci kër kenn du xam lu muy tudd udxulu masaakinakum kenn ku ne ci ñun am na néeg boo xam ne moo dal sa xel baatu mëskan ak baatu sikkin bii firi paaka ñoo bokki xaraf sikkin bu jaaree ci dox xar mi ñetti yoon xar mi daal xar lu mu wéqu-wéqu lu mu mbem keroog bu paaka dalee ci dox gi dem dikkaat mu ne nemm moo tax paaka ñu tudde bu sikkin mooy dalalkat bi dafay dalal yëngatu kenn ku ne ci ñun bokki taalibe yi ci biir yàlla am na néeg boo xam ne mooy dalal xelam kii salaatul faatiha la heure boo yëgee ne mooy sa maskan boo koy jàng lu jëlaali bari bi la da nga ko mën a dégg boo koy jàng lu sëriñ bi waare da nga mën a jël waara tey soo koy jàng lu yëfi jafe-jafe da nga doon taalibe kon yow salaat faatiha sa maskan la udxulu masaakinakum soo ko bayee rek Suleymaanam bakkan bu ñëwee daaneel la am na taalibe moo xam ne maskanam mooy naafila guddi su ko def rek xaal baa ngi joxe xaatar yaa ngi sotti mësul yaa ngi rafet dem baa ngeen mi ngi yëg na moom mi ngi dem ci biir yàlla kooku naafila maskanam la yaa yow nanu la udxulu masaakinahum bul sàggee ne naafila guddi ndax yow mooy dalal sa xelak maqaama bi taalibe nag am na ko xidma heure bu nekkee ci kër sëriñ bi maa ngi bale ma ngay liggéey mu nga nag sëriñ ko ci di ko xidmaal dana gis ne xaal bi di dund nit gis ni bëggee leen di yokkoo ni muy óoloo yàlla ni nga sawaree ci mbaax xidma mooy maskanam yaa yow nanu lu udxulu masaakinakum kon kenn ku nekk ñun na yorlu ci biir paxi jëf yi ban moo ci sa maskan soo ko xamee rek jëratul werante jëratul coow sa kër rek udxulu masaakinakum bu Suleymaan ñëwee yow buy poñete gaañi yow da nga mën a mucc Suleymaanul hawa Suleymaan du jeex Suleymaan du jeex Suleymaanul maadati Suleymaanul daawa Suleymaanul nafs Suleymaanul hawa dañ ciy mucc kon mu ko tax ne kenn ku ne xam fan mooy sa maskan nga dugg da nga wax soo ko xamee rek jëratul coow wax naa leen fi ñu jëm ku fa àgg dootoo werante wa sirna ila alxusna wa raqa kalaamuna umru xays ma la bay wax sama soppe bu jigéen ba suñu wax ji bëri am na foofu bañ fa àggee waxatuñ wa sirna ila alxusna wa raqa kalaamuna ma lay wax xale yi toujours ci daara ci ma ne leen boo demee ci hôtel ba doo fa dégg xar muy mbeem wala ganaar buy sab ndax dañoo pare ci ñoom boo dee ca gétt ga ak ngunu la da nga dégg ganaar yi di sab da nga dégg xar yi di mbeem xar yooyu di mbeem nag soo yoree mburu boo fa duggee ñu yàqal mburu mi xar mi ne ci gétt ga boo déggee saako mburu mu xaaral ma sangu ji ba ñëw ba ñu yàqal la ko ndax xar mi pareegul ci moom xar mi ñu pare ci moom boo indee mburu dafay gën a neex kon kuñ pare ci yow rek say wax wàññeeku maarifa du ilmul kalaam maarifa lu ñuy dund la dañ koy dund nañ ko di bàyyi xel kon benn baa nga udxulu masaakinakum discours lu bàyyi ko ci benn xorndom ak ban Moussa Njibori udhud soo ko chiffré 30 lay jox ha 5 kii laa lay wax daal 4 ha 5 ak 4 ñaata la 9 ak 9 ñaata la 18 la lay jox laa lay wax mooy xëyu la lay jox mooy ku topp xaala Moussa Njibori sama xaama bi dund loolu mooy lan
Moussa ñu dafa ne ci kër sëriñ bi nekk lu ndaw mais taxawaayam ko we nit dana ndaw am itey mag bu manqué rek ñu xam ko ku yilif jinne yi yilif njaaxale yi Moussa ñu li ndawee mu yónni Yàlla Suleymaan ma ne ana Moussa ñu bëri kon xàmmee na ko ci biir suuf yi jigéen bu ne ci kër na bëri ba nekk Moussa ñu bëri kër boo tukkee rek kër gi xam naa diw tukki na waaye na ci kër di fa sëy te boo tukkee doo bàyyi benn bit war nga xoolal sa bopp loolu fay boo tukkee ñëpp namu la xale yi namu la màggat yi namu la waxambaane yi namu la fas sax war nañ laa namu boo nekkee daal ci zaawiya fexeel ba boo tàggoo sëriñ bi tukki ñu naa dara bi du manqué na bëri ba nekk Moussa ñu bëri dana am xiyaatul xuloo bi mun naa Moussa ñu bëri gis moo wute dégloon nag mu jël ñetti karawaas teg ci buntu kër gi law azibannahu azaban shadiidan naa ko mbugal mu méttee méttee Moussa ñu bëri méttee méttee xam ne ci moom mbugal mu méttee dara ko aw raas baax na wala daa koo rendi may wax xale yi toujours waxu danaa koo rey yunit la su meree rabbaani lay doon ci uslub yow boo meree dana yow mooy jekku naa la rey yow naa la rey yow nag mu ne dinaa ko rendi la wax xam na ne rey day méddal ren da dafay daganal ma tax aw la axtulannahu aw la asbaxannahu usulul quran ko tarbiyatul quran yi xikamul quran yi anwaarul quran yi fuyuudaatul quran yi la asbaxanna wala wax danaa ko mbugal mu métti wala danaa ko rendi aw la yaati yenni sultaanin mubiin wala bu ñu dana wax lu mel ni mbëccëg te lu baax quelques minutes foo màkk sa xeera baid mu ne cëpp Moussa ñu ak sëriñ bi ñëw na axaatut maa lam turid bi wa jiituka min sabayin bi nabayin yaqin am na information boo xam ne bopp ba cat lépp laa maîtriser ak seegul ci yow suñu kilifa boo ko indil xabaar na leer loolu boo leen bëgg sëriñ ba nan dégg na kon yoroo xaalu Moussa Djibril te doo nekk ambassadeur ci pays bi bu la dégg naa foog naa gars yi ñu ne bu dugg ci yooyu bala ma doon gars yi ñu ne def ko ñetti président fa da ñaanal sëriñ bi gars yi yéen a ma ko ci dugg dama dégg dama foog bu dugg ci loolu min sabayin bi nabayin yaqin nay leer bi Moussa ñëpp liggéey ñu tëgg ko dégg loolu bi mu indee xam-xam ñu ne ko ambassadeur isa bi kitaab bi jox nañ ko mission léegi entre Sabay Belxiis ak yonent Yàlla Suleymaan ambassadeur mooy mooy premier ambassadeur mala isa bi kitaab bi nu mu def Belxiis ñëw jébbalu état boobu nekk état islamique yonent Yàlla Suleymaan ilif ko grâce ak benn Moussa Djibril kon bayil xel nekk Moussa Djibril ci biir zaawiya bi taalibe mu nekkoon na sëriñ bi mu am jafe-jafe yow yóbbul xaalab sëriñ bi yóbbul téereb sëriñ bi ci kër taalibe bi waxtaane la ko na ko du nii njuumte la sëriñ bi xam nga yow fi mu la teg lii erreur la boo ñëw sëriñ bi tuubal ko ne waaw diw yow rek la bëgg sa xaal la yore amul kum la yore ci àdduna nangam ne ci ambassadeur diggante boobu bu ñu àndee rek yàlla nommé la nga yore maqaama yonti maqaama Moussa Djibril fu dugg fu dee woon foofu dekki na ko jëkkër ji mel ci biir njaboot bi na ko soxna si mel ci biir kër gi ñaar ñu am jafe-jafe rek dox ci waaye ñu am jafe-jafe nga dem ab bu conteneur am lañ seet di dagg rek bés dana ñëw pays bi bokkal nga génn ci biti foxluñ ñu naa ko nekk la ji mi lay xaar ci mbedd mi kon mu ko taalibe yi Moussa Djibril boobu tëkku nañ ko mu indi xam-xam bu leer ñu def ko ambassadeur ak ban max yonent Yàlla Suleymaan jinne yi ñoo yoroon entreprise bi ñoo di ko liggéeyal ndek yonent Yàlla Suleymaan fa mu toog te gàngu naay ko ndeke dee ñëw na ba yóbbu ko mu dee jinne yaa ngi jàpp ne mi ngi leen di xool ñuy liggéey rek di liggéey rek te wàcc bu ñu koy soor gis sëriñ baa ngi toog mu yonent Yàlla Suleymaan te comme dee na bu yàgg bi max gi ñëwee di lekk yet wi ba yet wi max gi
la yéen Suleymaan ak suuf falammaa qadaynaa alayhi al-mawta maa dallahum alaa mawtihi illaa daabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi ba mu dee keroog jinne yi max moo leen indil noflaay mbokk daal bi xoolal fi jinne toll ci doole xoolal fi max toll ci néew doole keroog max moo indi solution bul ko benn jaam yàlla am na ko mi ci mbooloo mi xaalam max la yore am na koo xaalam jinne la yore mais max mi ci biir mbooloo mi moo indil jàmm jinne ci biir mbooloo mi foog ñu di ko bàyyi xel soo bàyyi xel max yi bay lañu def seen liggéey ci xadara bi buñ sew ba nga xeeb leen buñ nekk xajee ba nga xeeb leen buñ xoyof ba nga xeeb leen buñ dawee ba nga xeeb leen xadara ba rek am nay max léeg-léeg indi nopp laa ci génne xadara bi kon mbokk taalibe bi ñetti daawaa ngoog xorndom Moussa Njibori max ci keppaar yonent Yàlla Suleymaan kenn ku ne joué nga yonent Yàlla Suleymaan rôle boo xam ne ba àdduna tukki alxuraan koy nettali loolu bi ñu ko bàyyi ba àdduna tukki kon loolu laa doon jukki tey def ko darsu di ñëwaat ci mbokk yi ñun ñëpp damay wax toujours ñoo bokk liñ bëgg nañ góorgóorlu bu baax gis nga pays bii barkeel na barkeel boo xam ne boo def yóbbu ko rek weñi maxaama yi dina sëm bul gaaw bu lekkanti bul gaaw bu lekkanti fi Baye Sarafal jaaroon ba jëriñoo pays bi Baye Mbaye Niass jaar fa ba jëriñoo pays bi sëñ Ousmane Ndiaye jaar fa ba jëriñoo pays bi Babou Hadara Seydi Aliou Cissé jaar fa ba jëriñoo pays bi Cheikh Hassan Deme jaar fa ba jëriñoo pays bi Baye Ñetara jaar fa ba jëriñoo pays bi ba léegi buntu boobu tey la gën a ubbeeku ndax yàlla du mayee mukk di nangu jaww ji sax li mu ko may góor bu teel mu joxaat ko gis nga bu jamono sedd ñëwee rek yàlla indi sedd day commencé kaalaw tegale yére yi am na commencé defoo ci néegi bu tàngoor ñëwee pays bi wax tàngoor jox jaww ji na ko ma dama la mayoon tàngoor mois de mars mu ne waaw mu ko ci mars ñëwoon na tàngoor a ngi nii bu nawet ñëwee mu mayee dënnu mayee melax mayee taw yàlla jaww ji sax li ko may heure bu jotee mu indiwaat ko jaww ji bu ñëpp fay la kon lan mayoon suñu jaww yi mag ñi ba léegi pays baa ngi koy taw li des kay mooy xale bu taataan nañ góorgóorlu bu kenn xeeb sa morom kenn ci ñun ñii xamul ku ci gën sa morom lu mat a bàyyi xel la mooy wax xale yi toujours apprenti bi ci car rapide bi ne ca gannaaw soli sagar mooy reposé dafa weccet bi soo baa ca kanam kenn du ko xose kenn du ko ngóobi kenn du xooloo moom ma nga taal rajo di déglu apprenti baa ngi soli sagar mooy fëgg aja Pikine aja Guédiawaye aja nangam moom lañu xeeb di ko fël waaye sëru ba tax jaatigi bi ne ca direction mi ngi ci loxo apprenti bi pays bi nu la mel léegi mu xadam ne ca direction ba di dawal taali bi ba nekk ci yore ay sagar ndekk moo yore xaalu zaawiya bi soo waxee rek pays bi bañ duub ne sëriñ daf fee gën déedéet danga ñu ko yeewu rek mbedd mi xat nga ne ca kanam comme mbedd fa xat parke na fa xaj nga ne ca kanam ni ñu ne sa gannaaw gënoo leen sëriñ bi firiwut ku gën déedéet taalibe firiwut ki ngën taalibe mooy ki rafet njort sëriñ mooy ki rafet njort ci moom la si yàllaa ko àtte nañ jàppante bëggante kenn ku ne nangul sa morom pays bi li fi nekk xaj bu jeex kenn ku ne mën na lekk ba suur doolu yàqal sa morom ngelaw daal nit ñi koy noyyi amul booy sëggal pardon ma noyyi puusal ne tul ma noyyi kenn ku ne ci ngelaw la ngay ñëwal fu la neexee sa téléphone bii bu ñu la ooyee appel bi boo sàngoon sa mbàjj yi appel bi dugg ci biir seeru ñëw ba kër Baama noonu dugg ci néeg fekk ci biir mbàjj bi yëngal appareil bi xoolal appel bi ni mu lay wëree maqaama yi xaali noonu la lay wëree kenn mënu la ko xañ kon poslo boobu ak jibiro fi talab bi bokk taal bi kàddu yi fii lay yem maa ngi gërëmaat mu xatam bi di gërëm xale yi nekk seen gannaaw di ñaan yàlla mbas mii ñu ragal léegi de sa ko néew yàlla ko yàlla dàq mu jeex fi ne ji am ci réew mi yàlla ma jëloon safaraw yonti yàlla Ibrahima moo dalal ko yàlla dalal réew mi fi ne ji yàlla yi baranoo salaaman yàlla ko yàlla xamale fii kenn koy nekkaat ci jàmm ci barke moom la Cheikh Mamadou radiyallahu anhu barke gi buñ bàyyi ko ñuy gërëm bu baax suñu jaate gi
di gërëm muqaddam yi di gërëm ko taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu